asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal ñëwaat mbégte ñëwaat ak yéen ci bind yi nga xam ne dañu koy def ci xam-xam yi nga xamante ne si dafa laal xam-xamu bidiw bu ko defee ñu ñëwaat ci yoon bi nga xamante ne si ci lañ nekkoon mooy bidiw bu génn rek ñu jël ko waxtaane ko commencé woon nañ ko daaw ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiw jadiyu di bidiw capricorne nga xam ne ñi ngi ñëw di jeexal ci bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu xawsu nekk juróom-ñeenteelu bidiw incha allah bu ko defee ñuy jégalu bu baax a baax si ñaari fan yi nga xamante ne si jot naa romb mbokk yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax incha allah bu ko defee dinañu waxtaanee bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu xawsu ci boppam naka noonu it dinañu waxtaanee kawaakib yi nga xamante ne si ñoom ñooy ànd ak moom muy bidiw yi nga xamante ne si ñooy dox ci moom naka noonu it dinañu waxtaanee manazil yi nga xamante ne si ñoom ñooy dox ci bidiw bii di bidiwu xawsu waaye tamit duñu fàttee sax see bi mooy ñi nga xamante ne si ñoo taxaw ci bidiwu xawsu di bidiwu sasideer naka noonu it dinañu waxtaanee sarax yi nga xamante ne si ñi taxaw ci bidiw bi mën nañ ci ko def ak période bi nga xamante ne si ñu ngi ci bidiwu xawsu nit ñi sarax yi nga xamante ne si mën nañ ci ko def incha allah bu ko defee danañu waxtaan it ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiw bi ñi leen jik ci wàllu àndandoo ci wàllu sëy naka noonu it duñu fàtte xeeru jaaro yi nga xamante ne si ñi taxaw ci bidiwu xawsu mën nañ di ko takk incha allah bidiwu xawsu di bidiwu sagittaire dañ ko considéré mu nekk bidiw boo xamante ne si bidiwu nguur la comme ni ko nit ñi xamee naka noonu it dañu jàpp que ne mooy bidiw bi nga xamante ne si moo gën a wuute ak yeneen bidiw yi daanaka li mu am ci wàllu daraja daanaka bokkalewu kook benn bidiw loolu moo tax ñu bari jàpp ne mooy bidiw bi nga xamante ne si mooy bi ëpp sens mooy bidiw bi nga xamante ne si moom moo gën a wuute ak yeneen bidiw yi mu nekk bidiw boo xamante ne si ren mi ngi ñëw ci 21 novembre bi 19h45 jotee kon gis nga 22 novembre bi nga xamante ne si ci lañ koy faral di gën di date li ci ëpp àggu fa tey jii bi 19h jotee rek ci 21 novembre ci la bidiw bi dugg si nga xamante ne si dina fi nekk ba ci samedi 21 décembre dina fi nekk ba samedi 21 décembre mu doog fee jóge incha allah bu ko defee mu nekk bidiw boo xamante ne si tabixa sawara la comme ni ñu ko xamee ci ñetteelu daraja waaye tamit bidiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner muy bidiwu musra mu nekk kawaakib boo xamante ne si dafa am solo dafa am doole loolu bokk na ci li tax bidiw bi mu nekk bidiw boo xamante ne si dafa am daraja yoo xamante ne si daraja yu kawe la waaye tamit dafa nekk daraja yoo xamante ne si daraja yu nëbbu la loolu moo tax bu ñu ñëwee ci sax see bi dina gën a feeñ incha allah bokk na ci li nga xamante ne si dañ koo ràññee ci moom mu nekk bidiw boo xamante ne si musakir la bidiwu góor la day tamit nahaari la sarxi la xaabit la mustaqim la waaye tamit naaru yu la boo xamante ne si haaruni yaabis moo xamante ne si dafay taxawaayu saxit taxawaayu mahmud taxawaayu mumtasaj la yansuru ila taalih loolu bokk ci li nga xamante ne si tax na bidiw bi mu bokk ci bidiw yi nga xamante ne si ñoo gën a kawe ñoo gën a fort ñoo gën a am daraja yoo xamante ne si daraja yu xaw a màgg la aussi bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñooy dox ci li nga xamante ne si mooy xawsu muy sagittaire comme ni ma ko waxee léegi nag bidiw bii di mustara mooy bi nga xamante ne si moom moo fa dëkk moom moo fa moom loolu nag tax na bidiw bi bokk ci bidiw yi nga xamante ne si dañu am doole lool wala sax ñenn ñi jàpp ne ñoom ñoo ëpp doole ci mbir yu baree bari ndax daanaka comme ni ma waxee léegi amul benn bidiw boo xamante ne si mën naa def benn influence bu rëy ci ñoom ndax mustari bi nga xamante ne si moom moo fa nekk ginnaaw samsu dañuy jàpp ne mooy kawaakib bi nga xamante ne si mooy bi ëpp doole nekk kawaakib bi nga xamante ne si mooy bi gën a généreux da ngay gis kenn xotaarit bi rek moom mooy xaw a nekk wabaal ci moom mais amul yeneen yoo xamante ne si dina xaw a suqat ci moom loolu bokk na ci li nga xamante ne si mooy li tax bidiwu xawsu bokk ci bidiw yi nga xamante ne si ñoo ëpp sens bokk ci bidiw yi nga xamante ne si ñoo gën a néew ay jafe-jafe par rapport ak yeneen bidiw yi loolu tamit bokk na ci li tax yu baree bari yiy jafe yeneen bidiw yi ñoom daf leen di yomb yal na yàlla lafal leen cat bi nga xamante ne si sonal na leen lool dinaa ciy ñëw léegi incha allah bu ko defee ren ci 26 mars bi dinañ gis que ne xutaarit dina nekk ci motoraaji dina nekk ci rétrograde boo xamante ne si dina ko commencé ci 26 décembre bi nga xamante ne si dina ko commencé ci mardi bi di 26 novembre bi nga xamante ne si ci lañ jëm incha allah
bu ñu demee ba ci dimanche 1er décembre danañu am li nga xamante ne si moom mooy nouvelle lune. bu ñu demee ba ci vendredi 6 décembre dañuy gis que ne Miriix di Mercure dana nekk li nga xamante ne si mooy mutaraaji dina nekk ci rétrograde naka noonu it samedi 7 décembre kawaakib bi nga xamante ne si mooy Suhrata di Vénus dina nekk ci dalwu loolu bokk ci li nga xamante ne si mën naa tax année bii ñu jëm mu nekk année boo xamante ne si bu am solo lay doon incha allah. dinaa ci ñëw bu ñu ñëwaatee ci biddiwu jaddu bi ak année bi nga xamante ne si moom la ñuy dugg si ak yi nga xamante ne si moom lañ ciy xaar te ñu defoon ko daaw incha allah naka noonu it bu ñu àggee ba ci dimanche 15 décembre mën nañu am li nga xamante ne si mooy ayaamul bit muy pleine lune bu ko defee comme ni ma koy waxee pleine lune am na solo trop ngeen profité ci jënd ci saafara yi nga xamante ne si dafay jëm ci wàllu ubbeeku waaye tamit ngeen bind ci yi nga xamante ne si moom mooy mbiru kiis ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju incha allah. naka noonu it bu ñu demee ba ci dimanche 15 décembre boobu Utaarid di Mercure nga xamante ne si dafa nekkoon ci rétrograde ci lay jeexal rétrograde bi nga xamante ne si ci la nekkoon bu ñu àggee nag ba ci samedi 21 décembre ci la ñuy dugg nag ci biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu jaddiyu nekk biddiwu Capricorne incha allah. bu ko defee manaasil yi nga xamante ne si moom mooy dox ci moom mu nekk ñaar yoo xamante ne si ñoo gën a ràññeeku ci biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu xawsu bokk na ci manaasil bi nga xamante ne si mooy naxaayim ak manaasil bi nga xamante ne si moom mooy baldatu ci année yi di ñëw comme ni ma ko waxee dinañ def ay émission spéciale ci manaasil yi incha allah bu ñu duggee ci suñu ñaareelu turgal ci li nga xamante ne si mooy xam-xamu biddiw bu ko defee nit ñi gën koo comprendre bu baax a baax manaasil bi nga xamante ne si mooy naxaayim nag ci asmaawu barxatirin mi ngi tombeek tur bi nga xamante ne si mooy xayaaha mu nekk tur boo xamante ne si ci arab ñenn ñi dañuy wax ne dafay tekki yaa karimu wala muy tekki li nga xamante ne si mooy yaa qaharu li ci ëpp moom dañ koy jëfandikoo ci defaraat diggante bu yàqu wala sëy boo xamante ne si dafa am jafe-jafe wala góor boo xamante ne si dafa bëgg a delloo siwaat jabaram ak yeneen ak yeneen bokk na ci nit ki di ko bind téeméer yoon boole kook aaya bi di innahu ala raj'ihi la xaadirun lu am solo la bokk na ci li nga xamante ne si it lu mën a saafara la jigéen boo xamante ne si dafa am jafe-jafe ci biiram ba mu tere koo am doom kon mu nekk manaasil boo xamante ne si bu am solo la beneen manaasil bi nga xamante ne si mooy baldatu moom it turu rawxaan bi nga xamante ne si moom moo fa taxaw mooy kaydahu la ñi bari dañuy wax ne moom dafay tekki wallahu wala ñenn ñi wax ne dafay tekki li nga xamante ne si moom mooy yaa qaahiru moom nag moom it dees na ko bind li nga xamante ne si mooy téeméeri yoon boole ko nga bind wa alxima fi yaminika téeméeri yoon xaalu Moussa maa jihatum bihi sihru nga bind ko li nga xamante ne si moom mooy téeméeri yoon ki nga xamante ne si njabar dafa nekk ci yaramam njabar gi lu mu yàgg-yàgg boo ci sangoo naan ci dafay dañ ci moom ba jeex tàkk incha allah mu nekk ñaari yoo xamante ne si kon dañuy dox ci biddiwu xawsu nekk ñaari yoo xamante ne si ñaari manaasil yu am solo la rawxaan yi nga xamante ne si ñoom ñoo fa taxawit nekk yoo xamante ne si yu am doole la waaye tamit nekk ñoo xamante ne si ñu jara bàyyi xel la incha allah kon ñu wax tuuti ci nit ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiwu xawsu léeg-léeg li nga xamante ne si moom la ñuy faral di mel muy seen saxsiya ci boppam biddiw la boo xamante ne si comme ni ma ko waxee léegi dañuy wax ne biddiw la boo xamante ne si moo ëpp sens ci yeneen biddiw yi ci mbir yu baree bari naka noonu it ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw dañuy wuteeg nit ñi ci lu baree bari ndax ay tabixa naar yu lañ tabixa sawara lañ mais dafa nekk tabixa sawara boo xamante ne si ñenn ñi nuñ ko jàppee mooy tàngul waaye ñoom it boo xoolee dañuy am tàngaayu biir mais li ci ëpp kenn du leen xamal dara waaw dañuy yor toujours rek ba am li ñu bëgg mais nekkuñu ñoo xamante ne si dañuy forcer comme bélier yi wala li nga xamante ne si mooy asal yi ak lion yi ñoom ñëpp ay sawara lañ mais bokk na ci li nga xamante ne si moom la leen xaw a gën a ëppale mooy xaw leen a ëpp dal tuuti xaw leen a ëpp diplomatie tuuti loolu moo tax ñuy jàpp ka ne bokk na ci biddiw yi nga xamante ne si dafa wuuteeg biddiw yu bari waaye it dafa bokk ci yi nga xamante ne si ñoom ñoo ëpp sens ci ki nga xamante ne si moom moo koy jëfandikoo loolu moo tax bokk na ci kon li nga xamante ne si moom la ñuy seetlu si moom ñu nekk ay nit ñoo xamante ne si dañuy am sens macha allah ci mbir yu baree bari dañuy am sens ci wàllu jàng mën nañu am sens pour décrocher ay liggéey yoo xamante ne si liggéey yu mat la mën nañu am sens pour décrocher ay postes yoo xamante ne si ay postes international la mën nañu am sens it ci wàllu gouverner ci bokk si ñi nga xamante ne si dañuy jiite ndax loolu moo tax ñu jàpp ne bokk na ci biddiw yi nga xamante ne si biddiwu nguur la tey tamit ñoom la ñuy wax ne ñoom ñoo gën sax ci wàllu nguur aussi
naka noonu it bokk na ci li nga xamante ne si dañu koy ràññee si moom dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si léeg-léeg li ñu bëgg moom ala kulli xaalin dañ koy am te ci yoon boo xamante ne si yoon bu gaaw la bu fekkente ne si seeni mbir yëpp mi ngi tegu si yoon suñ borom musal na leen ci cat ak yi nga xamante ne si daf leen di yàqal bu ñu bëggee dara ñu jaar si yoon bi am ko nekk na loo xamante ne si du jafe aussi naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy am audace dañuy mën a jiite mbooloo ci mbooloo mu wuute aussi waaw ñu mën a jiite mbooloo la ñuy doon bu ñu nekkee ci benn entreprise wala dara waaye tamit bokk na ci li nga xamante ne si seen sens la mooy ñoom li ci ëpp kilifa yi dañ leen di faral di bëgg kilifa yi diine wala kilifa yi aada dañ leen di faral di bëgg li ci ëpp it dañ leen di faral di jox bopp aussi dañuy nekk nit ñoo xamante ne si maanaam seen kàddu seen wax dafay am solo aussi loolu moo tax daanaka ñëpp dañ leen di diglu te tamit ñëpp dañ leen di bàyyi xel aussi naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy mën a fesal seeni xalaat te seeni xalaat dafay rafet aussi te tamit dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy am diplomatie maanaam dañ nekk ñoo xamante ne si am nañu xadar waaye tamit ñu mën a masla la ñuy doon ñu mën a régler ay problème la ñuy doon aussi naka noonu it danañ faral di wax ne dañuy xaw a optimiste aussi naka noonu it dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy bëgg dañuy bëgg maam dund gu neex place bu neex endroit bu baax yooyu bokk na ci yi nga xamante ne si dafay faral di feeñ ci ñoom aussi naka noonu itam dañuy wax ne ñi ci taxaw faaw ñu nekk ay nit ñoo xamante ne si nit ñu dëgg la ñuy doon bokk na ci li nga xamante ne si moom la ñuy faral di bañ mooy ku leen di fen wala ku leen di trahir wala ku leen di wor ci yenn yi loolu bokk na ci li nga xamante ne si parce que mënuñu koo supporter aussi naka noonu itam mën nañ faral di nekk ay nit ñoo xamante ne si ñu bëri wërsëg la ñuy doon léeg-léeg ñu nekk ñoo xamante ne si nit ñu tabe la ñuy doon aussi maanaam suñ borom mën na leen jox wërsëg mais seen wërsëg boobu it dañ koy faral di bokk ak doomu aadama yi lu baree bari dañuy nekk nit ñoo xamante ne si ñu mën a taxawu nit ñi la ñuy doon te bu ñuy taxawu nit di ko dimbali maanaam dañuy def rek voilà def boobu ñuy def dañ ciy ànd ak mbégte waaye tamit bokk na ci li ñu seetlu mooy li ci ëpp ci li ñuy def ci doomu aadama yi dañuy mujj rek nit ñi di leen woor loolu bokk na ci li nga xamante ne si dina leen faral di jural léeg-léeg benn rancunier ak benn coxarte goo xamante ne si danay faral di nekk si ñoom wala boog danay faral di yee sawara bi nga xamante ne si moom mooy dund si ñoom muy wor yu bari yi nga xamante ne si nit ñi dañ leen koy faral di war aussi bokk na ci bidiw boo xamante ne si dañu jàpp ka ne ku bëgg njabootam lay doon tey tamit dafay aar njabootam ak lu manti xew maanaam moom toujours njabootam li mu bëgg rek loolu lay bëgg te dina def lépp pour protéger njabootam donte ka jubuñu aussi voilà naka noonu it dañuy wax ne dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si ñu social la ñuy doon ñu mën a dimbali doomu aadama yi ñu mën a taxaw doomu aadama yi comme ni ma ko waxee léegi bokk na ci it li nga xamante ne si dafay nekk si ñoom te bokk ci li nga xamante ne si dafay xaw a duñ ko tàmm trop ndax comme ni ma koy waxee bidiw bi nag am na yoo xamante ne si daf ko baaxale am yoo xamante ne si it mën nay nekk ci moom te gënul ci moom waaye nag comme ni ma koy waxee jikko moom lu ñuy xeexal la nga xool yi nga xamante ne si mooy yi gën a baax nga yokk ko xool yi nga xamante ne si mooy safaan ba nga jéem koo moytu aussi dañuy wax ne comme tabian sawara yépp li leen di dal mooy gaaw a mer ñoom loolu dal na leen waaye ñoom seen sens mooy bariwul lu ñuy jàpp mer waaw loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu ñu ràññeetle lay doon si ñoom aussi naka noonu it ñu nekk nit ñoo xamante ne si dañuy xaw a ñàkk patience daanaka mënuñoo xaar lépp luñ bëgg dañuy jàpp ka ne dañ ko war a am kut ko kut loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf leen di sonal ndax dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy bëgg ay résultats yu gaaw a gaaw alaa kulli xaalin yàlla may ne leen ko danañ koy faral di am mais léeg-léeg lu bari si ñoom dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy xaw a yàkkamti de trop naka noonu it bokk na ci li nga xamante ne si lu ñu ràññeet la si ñoom mooy dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy bañ ku leen di opposé comme ni ñu ko ñëpp xamee bidiwu nguur la ki ci taxaw moom dafa war a jàpp ne toujours moom mooy jiite kàddu gi moom moo ko yore mbir yëpp ci moom la nekk loolu moo tax ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw dañuy bañ ku leen di opposé te képp koo xamante ne si da nga leen di opposé dinañ def la tout pour ñu faagaagal la aussi naka noonu itam dañuy nekk nit koo xamante ne si ku gëm boppam lay doon loolu sax dina tax mu nekk koo xamante ne si dinañ ràññee ci moom ci arrogant si ay waxam wala boog ci ay jëfam aussi léeg-léeg si ñenn ñi tamit danañ nekk nit ñoo xamante ne si dañuy man lool seen métier waaye tamit dañ koy xaw a négliger loolu bokk na ci yenn ci jikko yi nga xamante ne si tàmmooñu ko te dañ koy faral di gis ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu xawsu muy bidiwu Sagittaire ci wàllu sarax nag bidiw la boo xamante ne si dañuy wax ne moom saraxam tënkuwul fenn maanaam sarax tënku ko
lépp loo xamante ne si neex na ko mën na di ko génne sarax waaye nag muy génne yi nga xamante ne si daf koo bëgg ba pare mu koy jox ñi nga xamante ne si ñooy ay dëkkandoom naka noonu it ñi nga xamante ne si ñoom la yilif mu leen di jàppale bu baax a baax ci alalam di leen di jàppale bu baax a baax ci wàllu wërsëgam ci wàllu xelam yooyu bokk na ci li nga xamante ne si dafay taxawaayu sarax ci moom te bokk na ci li nga xamante ne si daf koy dimbali mbiram di gën a yokk mbiram di gën a jëm kanam bu baax a baax aussi bokk na ci it sarax bi nga xamante ne si tàmm naa ko muy ki nga xamante ne si daf ci taxaw muy faral di saraxe 9 mburu bu fekkente ne si mën na koy léeg-léeg mu ray xar togg ko saraxe ko rawatina mu jox ko ñi nga xamante ne si ñoom la dëkkal loolu yëpp bokk na ci sarax yi nga xamante ne si baax na lool ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xawsu muy bidiwu sagittaire waaye tamit période bi nga xamante ne si ci lañ nekk ci bidiwu xawsu bi képp koo xamante ne si da ngay faral di saraxe mburu yàlla mën nay def sa mbir mën naa yokk bu baax a baax rawatina ci wàllu wërsëg baax na lool ci wàllu ubbeeku muy saraxu mburu naka noonu it ci wàllu kaaraange rawatina nga koy def ci chiffre nombre 9 incha allah loolu bokk na ci yi nga sarax yi nga xamante ne si am na solo ku taxaw ci bidiwu xawsu wala ku ci taxawut ñoom ñaar ñëpp mën nañ di ko def incha allah naka noonu it bokk na ci feebar yi nga xamante ne si léeg-léeg dafay faral di yomb lool ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu xawsu muy bidiwu sagittaire feebar bi nga xamante ne si mooy nerf sciatique bokk na ci feebar yi nga xamante ne si presque seen feebar la dafay bari lool lu mu leen di dal naka noonu it xeetu feebaru saqat yi lu ci mel ne tuberculose ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju ci ñenn ñi bokk na ci feebar yi nga xamante ne si gaaw na déclenché wu lool gaaw na feeñ lool ci seen yaram naka noonu it feebar bi nga xamante ne si mooy feebaru siti yab na lool ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiw bi naka noonu it feebaru sedd léeg-léeg dafay bokk ci li nga xamante ne si daf leen di sonal feebaru hémorroïde moom presque li ëpp si ñoom dañ koy faral di am ndax bokk na ci feebar yi nga xamante ne si dafa bokk si ñoom léeg-léeg it ñenn ñi bu fekkente ne si cat bi dafa bëri ci ñoom dañuy gis que ne feebar yi nga xam ne dafa laal ci ngelawu saytaane bokk na ci li nga xamante ne si dafay am si ñoom naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si léeg-léeg mbiru jinne yi dañ leen di faral di yàpp naka noonu it mbiru liggéey bëriwul lu mu leen di jàpp aussi naka noonu it yenn problème li ci ëpp parce que bëriwul lu mu leen di daal waaye nag li ëpp si ñoom bu ñu amee jafe-jafe bu ñu amee problème ci wàllu mystique saafara bi léeg-léeg mu xaw a jafe mën nañ cee daw lu yàgg du ñu am solution loolu bokk na ci li nga xamante ne si xaw naa sonal ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu xawsu di bidiwu sagittaire macha allah. ci wàllu sëy ak àndandoo nag li ci ëpp ñoom duñ ci faral di am jafe-jafe bokk nañ ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci faral di ëpp sens ndax léeg-léeg ñoom dañuy nekk ñoo xamante ne si bayre bi dina xaw a bari ci ñoom seen digganteeg yeneen bidiw yi léeg-léeg du faral di am jafe-jafe bu ko defee seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy seen dëkkandoo muy bidiwu jadiyu di bidiwu capricorne dañuy gis que ne diggante boobu moom njëlbeen gi léeg-léeg dina xaw a metti lool parce que diggante la boo xamante ne si 15% la xaw naa tuuti mais foofu amul jafe-jafe ci wàllu gaafu sëy mais njëlbeen gi mën naa xaw a taxaw ci wàllu wërsëg yi ci wàllu am-am yi loolu mooy jafe-jafe boo xamante ne si bu ndaw la seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñoo taxaw ci bidiwu dalwu muy bidiwu verseau dañuy gis que ne diggante boobu baax na à 60% mu nekk diggante boo xamante ne si sawara la ak ngelaw diggante boo xamante ne si ay xarit lañ mën nañoo dimbaliwante bu baax a baax seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu Houth muy bidiwu poisson dañuy gis que ne ndox la ak sawara waaye ñaar yooyu it tane na ci diggante bi diggante boobu tane na tuuti presque 20% la daanaka njaboot gi mën naa xaw a yeex mais bariwul jafe-jafe incha allah seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu xamlu muy bélier ñoom ñaari sawara lañ te itam ay xarit lañ seen diggante mën naa neex lool lépp loo xamante ne si moom la ñuy sàkku mën na ci am ñoom ñaar dañuy mën a dimbalante bu baax a baax ndax bidiwu xamlu bidiwu njiit la waaye tamit dinay faral di diglu bu baax a baax bidiwu xawsu dangay gis que ne ñoom ñaar seen diggante mën naa dem à 95% mu nekk diggante boo xamante ne si kon xaritoo moom foofu la yam ci seen diggante ñoom ñaar seen diggante ak ñi nga xamante ne si mooy bidiwu sawru mooy bidiwu tóoro diggante suuf la ak sawara mais diggante boobu daanaka baax na à 30%. seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñooy jaw sa muy semo moom it diggante ngelaw la ak li nga xamante ne si moom mooy sawara diggante boobu dañuy gis nga ne ay xarit lañu presque à 75% diggante boobu dafay nekk diggante boo xamante ne si bu am solo la macha allah. seen digganteeg ñi nga xamante ne si mooy sartaan mooy cancer dañuy gis que ne diggante la boo xamante ne si presque moom it tane na à 20% tane na diggante la boo xamante ne si say mën na ci am. te jafe-jafe yi mën naa bañ a bari incha allah seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu asad muy bidiwu lion nga xamante ne si ñoom ñaar ñëpp ay sawara lañu
dañuy gis que ne diggante boobu moom it dox na à 70% wala boog à 90% diggante bi nga xamante ne si mooy diggante lion ak diggante ki nga xamante ne si mooy xawsu di Sagittaire ñoom ñaar ñëpp ay sawara lañu diggante boobu dañuy gis que ne ànd na à 90%. seen digganteeg ñi nga xamante ne si mooy xasraaw di Sumbula diggante suuf la ak li nga xamante ne si moom mooy sawara suuf ak sawara nag diggante bi léeg-léeg dina xaw a metti waaye diggante bi baax na à 25%. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu misaan di bidiwu balance foofu it dañuy gis que ne diggante bi ànd na à 65%. kon gis nga diggante ngelaw la ak sawara te li ci ëpp ngelaw ak sawara moom ay xarit la ñuy doon dañuy mën a dimbalante bu baax a baax. seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñooy xaqarab di scorpion nga xamante ne si seen i dëkkandoo lañ ba pare nekk sawara ak ndox diggante boobu it mën naa xaw a compliqué tuuti ci njëlbeen gi waaye alaa kulli xaalin bu ñu àndee mën na baax ndax bidiw bi nga xamante ne si mooy xawsu moom du ànd ak nit du ànd ak nit bu dee ànd ak nit daf koy ànd ak moom daanaka si jikkoom lay ànd ak yow maanaam man bu ma nekkee xawsu sama jikko laay ànd ak yow même noo man di mel dina la mën a supporter loolu moo tax mu nekk bidiw boo xamante ne si dafa am doole seen digganteeg xaqarab di bidiw scorpion nga xamante ne si moom daa xaw a sikk tuuti comme ni ma koy waxee voilà xaw a mën a tooñ tuuti diggante boobu parce que 15% la 15% nag njëlbeen ki mën naa jafe mais alaa kulli xaalin mën naa dem incha allah seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy xawsu ci boppam maanaam ñaari Sagittaire diggante boobu mën naa dem à 75%. kon gis nga ne dafa nekk bidiw boo xamante ne si bidiw bu yaatu dënn la waaw bidiw la boo xamante ne si vraiment si côté yëpp daal bu ñuy tànn li ci ëpp mën nañ di ko tànn ndax bidiw la boo xamante ne si bu sénéreux la wax dëgg yàlla bu baax la bu mën a sóoraale doomu aadama la bu am diplomatie la bu am nit ki la waaye comme li may wax toujours nag bu fekkente ne si ci wàllu sëy lii moom nekkul loo xamante ne si doy na sëy moom nit ki war na ko xool def ci listixaara waaw ba borom xam-xam jox la feu vert nga doog a dugg ndax képp ku dugg ci sëy rek da nga ci yokkoo wala nga wàññeekoo ci te boo si xasee ba dugg rek mën nga am jafe-jafe yoo xamante ne si tabarkàlla moo tax lii kese doyul waaye alaa kulli xaalis boo xoolee ci yeneen domaines yi nga xamante ne si waxtaane naa ko mën naa tax nga am ci résultat bu baax a baax incha allah. bu ko defee ci xeeru jaaro yi nga xamante ne si ñi taxaw ci bidiw xawsu mën nañ di ko takk ñoom nag toujours xam leen waxee seen couleur dafa bokk ci couleur yi nga xamante ne si violet la wala bleu wala mauve couleur yooyu yëpp bokk na ci couleur yi nga xamante ne si seeni couleur la ndax dañuy bëgg couleur yoo xamante ne si dafay xaw a fees naka noonu itam dañuy bëgg lu rafet macha allah mais seeni xeeru jaaro mën na ci bokk xeer bi nga xamante ne si mooy xeeru jamasu di améthyste moom mooy bi nga xamante ne si moom moo jiitu ci yi nga xamante ne si dafa méngoo ak bidiw boobu daanaka buñ ko amee rek day dox dootu ci am jafe-jafe yu bari ci seen àdduna peer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom muy xeer bi nga xamante ne si mooy améthyste naka noonu it bu ñu amee xeer bi nga xamante ne si mooy amazonite xeer bu wett lay doon mais boobu it bokk na ci yi nga xamante ne si baax na ci ñoom incha allah naka noonu it bu fekkente ne si am nañ xeer bi nga xamante ne si mooy aventurine moom it bokk na ci yi nga xamante ne si baax na si ñoom calcédoine seen xeeru kaaraange la ku ko ci am rek mën na laa dimbali incha allah naka noonu it xeer bi nga xamante ne si mooy lapis lazuli mooy lapis lazuli nga xamante ne si xeer bu xaw a raar la mais am na solo ci ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci bidiwu xawsu muy bidiwu Sagittaire naka noonu it xeetu obsidienne yi bépp buñ ci am baax na bokk na ci li nga xamante ne si mën na leen a dimbali incha allah xeer bi nga xamante ne si mooy xeeru opal moom itam bokk na ci peer yi nga xamante ne si ku taxaw ci bidiwu xawsu di Sagittaire mën nga di ko takk waaye tamit képp koo xamante ne si sa doole àgg na ci nga mën a am yaaxut muy safir bokk na ci yi nga xamante ne si baax na ci ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu xawsu di bidiwu Sagittaire xeer bi nga xamante ne si mooy xeeru tamit sodalite bokk na ci yi nga xamante ne si baax na ci ñoom incha allah topaz bi nga xamante ne si dafa bula wala bi xaw a mëf ñaar yëpp it buñ ci amee baax na ak yeneen yoo xamante ne si mën nañ ko jëfandikoo incha allah barakallah kon tey lii mooy li nga xamante ne si moom lañ leen indiloon ci bidiwu xawsu bi di bidiwu Sagittaire mu nekk suñu fukkeel ak ñaar ci bind yi nga xamante ne si doon nañ ko def ci bidiw bu génn rek ñu jël ko waxtaane ko incha allah danañ ko commencé waat ci li nga xamante ne si mooy Capricorne ci beneen domaine ak yeneen yu baree bari yeneen bunt yu baree bari yoo xamante ne si dinañ ko ubbi mu nekk loo xamante ne si dafay gën a yaatu incha allah kon mën ngeen a abonné te ñuy topp si YouTube bi incha allah mbir yi dina gën a yaatu dina gën a am solo ñi nga xamante ne si duñu am ay laaj nag mën nañu topp ci live yi nga xamante ne si dañ koy amal samedi ak dimanche bu nekk incha allah maa ngi leen di jaajëfal dig daje bari yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
laaj garabu kàttan bi di jàmbaar nag garab bi amaat na man ngeen a def seen commande ñu yónnee leen ko fépp fu ngeen mën di nekk si àdduna bi incha allah. Sifa jàmbaar nag garabu kàttan la boo xamante ne si da nga koy jël léegi nga gis résultat bi léegi amul benn garab boo xamante ne si mel na comme moom ci wàllu efficacité te itam 100% bio la amul xas amul ren liquide la boo xamante ne si da nga koy jëfandikoo nga gis sa bopp léegi naka noonu it yeneen traitement yi nga xamante ne si dañ koy def ci wàllu kàttan yooyu yëpp disponible na mën ngeen ñu woo incha allah bu ko defee ñu yónnee leen ko fépp foo xamante ne si mën